xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD acte contre nature ak transmission feebar bi ñuy wax VIH sida commerçant bii di Zal Mbaye Dabakh ak téer bii di Zo Baldé dañ leen di placé sous mandat de dépôt employé bu commerçante bii di Mame Ndiaye Savon Abdou Aziz Diop ñu naan ko Dabakh la tiktoker Saliou Mbaye ñu naan ko Zal ak téer bii di Mansour Baldé ñu naan ko Zo ñoom ñi ak Abdourahmane Cissé dañ leen di placé sous mandat de dépôt par le juge d'instruction du premier cabinet du tribunal de Pikine Guédiawaye bu ñu sukkandikoo ci information yu Seneweb ñu daal leen di yóbbu ci kanam magistrat instructeur bi ci mardi bi ñoom ñi nag dañ leen di inculpé pour association de malfaiteurs acte contre nature transmission volontaire du VIH/Sida blanchiment des capitaux et mise en danger de la vie d'autrui bu ñu sukkandikoo ci xibaar bi nag seen garde à vue ci gendarmerie de ginnaaw ba daan nañu amal ay test de dépistage di VIH/Sida ci loolu nag daal ñoo koy effectué ci Zal Mbaye ak ñi nga xam ne ñoo di ay co-inculpés résultats yi daal di nay nekk nag ay résultats yoo xam ne dafa positif maanaam di wane ne kon ñoom ñii dañoo am doomu jàngoro bi ñuy wax VIH/Sida. groupe boobu nag daan leen interpellé par les éléments de la brigade de recherche de Keur Massar ci cadre délégation judiciaire ordonnée dans l'affaire homosexualité et transmission volontaire du VIH/Sida dossier bi nag daal daan nekkoon nekk dossier boo xam ne jamono yi réew mi ñëpp ñu ngi ciy wax ñu daal ciy jàpp nag ki nga xam ne moo di Pape Cheikh Diallo Djiby Dramé ak ñeneen ñoo xam ne ñëpp ñu ngi placé woon sous mandat de dépôt depuis bu yàgg ba léegi ba tey ci loolu ci beneen dossier Saint-Louis beneen réseau boo xam daan leen di daaneel ñu toll ci ñett nit di yëngu ci borom ñaari tul yi ñu daan leen di daaneel par la section de recherche de Saint-Louis daa di procédé nag seen arrestation ci ñett ñoo ñi nga xam ni daan nañ leen di jàpp kenn ki am 42 ans ak koo xam ne mi ngi am 52 ans ci cadre démantèlement de réseau des présumés homosexuels ba ñu sukkandikoo ci révélation bi nga xam ne nag moom moo joxe information yi suspect bi ci boppam daan nañ leen di interpellé kenn ki di ab peinture kat kenn ki di ab commerçant keneen ki tamit di koo xam ni ab cuisinier la maanaam toggkat seen profil nag daal daan nañ koy retenir daan nañ retenir kon attention bu baax a baax ndax ñaar ci ñoom daan nañuy nekk ñoo xam ni am nañ jabar kenn ki daal di divorcé seen interpellation nag daal daan lay déroulé ci secteur de croisement Bongo Pikine et Rao muy ñetti secteurs yooyu kon ci lañ leen jàppee bu ñu sukkandikoo ci même source ba tey intervention bi nag kon daan nay am ci ab traque boo xam ne ñu ngi koy amal moom gendarmerie nationale ngir nag daal di jàpp képp koo xam ne yaa ngi yëngu ci ay xeetu mërsek yu di mel ak ñi nga xam ne sax ñoo di borom ñaari tur yi VIH/Sida face à la rumeur ces célébrités du showbiz qui affichent les tests de dépistage. C'est la panique chez les proches des individus impliqués dans l'affaire transmission volontaire du VIH/Sida à leur partenaire sexuel. Après l'arrestation de plusieurs profils connus pour la plupart issus du monde des showbiz, le débat s'est orienté vers la statut sérologique de leurs entourages. maanaam kon ginnaaw arrestation yi nga xam ne daan nay am ginnaaw bi nga xam ne daan nañu jàpp employé bu Mame Ndiaye Savon bii di Zal Mbaye ak ki nga xam ni moo di Dabakh ak téeram bii di Zo Baldé moom Mame Ndiaye mi nag daal di marié bu yàggul dara ak ki nga xam ne moo di Souleymane Dia ñu naan ko fu ñoom ñi nag daan nañu dem amal ay test yu jëm ci wàllum mbirum li nga xam ni moo di sida ngir wane nag li nga xam ni moo di négatif boo xam daf ko daal di négatif moom soxna si daal di wane résultat d'analyse yi nga xam ne kon daan na koy def loolu yi nag daal di wane kon innocence am moom ak ki nga xam ne moo di borom këram ci même loolu yi ba tey nag daal tiktokeuse bii di Nogay Kara di xaritu koo xam ne daal commerçante boobee la ak tamit employé yooyu nag daal moom mi tamit daan nay kon def ab test ngir lever la doute résultat yi nag daal ci ab test sam jamono yi kon daan nay nekk loo xam ne lu négatif la ba tey ki nga xam ne moo di Adji Mass nekk koo xam ne daal proche la ci ñooñee muy cercle ami boobee di ab jet-setteuse ak jet-setteuse bi nga xam ne moo di Rangou moom aussi daan na dévoilé woon li nga xam ne moo di ab test négatif am lendemain bi nga xam ne daan nañu divulguer la zéro positivité de l'animateur Pape Cheikh Diallo ak ñi mu àndal ci mbirum Pape Cheikh Diallo ba tey ak ñi nga xam ne ñoom la àndal 28 mandat de dépôt moo ci amagun ñu daal koy décerner enquête bi ci boppam def enquête tentaculaire comme niñ ko daal di bindee brigade de recherche du BR de Keur Massar dans l'affaire de BR de Keur Massar dans l'affaire du Pape Cheikh Diallo et vient de franchir une nouvelle étape judiciaire. Le juge du premier cabinet du tribunal de Pikine Guédiawaye a placé sous mandat de dépôt 4 nouveaux suspects mu bokk ci kon ni ma ko waxee woon Saliou Mbaye ak ki nga xam ni moo di Dabakh ak Abdou Aziz Diop ak ñeneen ñu ko jàppandal kon loolu mi ngi tollagul léegi ci 28 personnes yoo xam ni placé nañ leen sous mandat de dépôt ci boobee la mbir ci loolu kon nag daal ba tey ci mbir moomee kenn rek la ci bàyyeegul muy ki nga xam ne moo di Pape Birame Bigue Ndiaye ginnaaw bi nga xamee ne moom daan nañ koy diglu ci boobu la mbir ba pare nag dañ koo def li ñuy wax sous le régime de contrôle judiciaire moom Pape Birame Bigue Ndiaye boobee kon moo nekk kenn nit koo xam ni bàyyeegul nañ ko ci boobu la mbir
waaye comédien bii di Sanekh turam dëgg di Mame Cheikhou Gueye daan nay koy accusé mbirum borom ñaari tur yi ca vidéo boo xam daan nay viral lool moom nag ngir défendre boppam waaye défendre honneur am daan nay déposer une plainte contre X à la division spéciale cybersécurité DSC bu ñu sukkandikoo ci information yi nga xam ni daan nañ koy am jëlee ko ci Sénégal ab enquête daan nañ koy tijji nag ngir identifier l'auteur de ces accusations fàttali chanteuse bii di Viviane Chidid avait dans un contexte similaire porté plainte contre X ainsi que contre Serigne Badaki Man ainsi auprès de la DSC ba tey ci loolu yi nag daal muy mbirum borom ñaari tur yi kon foofu lañ ci daaneele di ñëw ci point de presse bi nga xam ni Alaaji Barthélémy Toye Dias war na ko def tey ci mercredi bu 15h jotee bu ñu sukkandikoo ci les écoles nag daal di xam ne jamono ji kon bët yëpp ñu ngi ko xëppi di xool jëmale ko ci ki nga xam ni moo di Alaaji Barthélémy Toye Dias mu war a amal ab conférence de presse après midi bu 15h jotee bien que l'ordre du jour précis n'ait pas été dévoilé observateur nag daal daan nay jàpp ne kon mbir moomee dina wax ci génn premier ministre ci assemblée nationale waaye mbirum borom ñaari tur yi nga xam ne nag daal jamono ji moom moo lëmbi réew mi jàpp na ni moom Barthélémy Toye Dias mi dina wax ci moom la mbir kon nag daal mi ngi noonu moom Barthélémy Toye Dias wane na ab point de presse bu mu war a amal tey pédophilie et récidive réclusion de 10 ans requise contre un homme de 60 ans à Thiès. Ithiou Lewio, ab homme marié âgé d'environ 60 ans est poursuivi pour pédophilie et détournement des mineurs ñu ngi koy toppee nag daal ni moom mii dafa abusé sexuellement ci ab adolescente bu wétru Otala ay atam toll ci 12 ans au moment des faits survenus en juin 2023 à Thiès. À la barre, le prévenu a nié les faits affirmant que ces accusations étaient fausses. Mon nag daal j'étais dans mon chantier et j'ai entendu quelqu'un m'appeler. Quand je suis sorti, j'ai vu que c'était Otala. Je lui ai demandé ce qu'il faisait et elle m'a répondu qu'elle allait verser un tontine pour sa mère. Quand j'ai constaté que la sœur à Diop nous regardait, j'ai demandé à la fille de partir. C'est à Diop qui a manigancé. Tout cela a-t-il déclaré. Victime bi di Otala nag daal di wax nag daal qu'elle se rendait à la boutique lorsque l'accusé l'a intercepté pour l'inviter dans sa chambre. Elle a soutenu qu'une fois sur place, Ithiou lui a sauté dessus, a baissé son pantalon jusqu'au genou, puis a introduit son doigt dans son sexe. Elle a souligné que le prévenu avait déchiré son t-shirt pendant qu'elle tentait de se défendre. Témoin bi di Diop nag daal daan déclaré quand se rendant au sport. Elle avait aperçu la fille discuter avec l'accusé. Peu de temps après le constat de sa disparition, il a compris qu'elle était entrée chez Ithiou, accompagnée d'un autre individu. Diop s'est rendu sur les lieux, a forcé la porte pour surprendre la fillette dans la chambre de prévenu, le trouva dans une situation délicate. ba tey ci loolu nag daal moom mii nag prévenu ci moom ça pas d'année affirmé que le témoin l'avait trouvé en train de balayer sa cour et non enfermé avec la fille. Enquête bi nag ci boppam daal nay révélé que le prévenu avait déjà commis la même type d'acte sur une autre fille. Procureur ci boppam nag daal daan ne sax kon moom mi ñu daal di koy tëj lu toll ci fukki ati kaso yoo xam ne daf koy tëdd li nga xam moo délibéré nag ñu ngi ko fixé le 24 mars ci atum 2026. ñaan ngeen abonné ci chaîne bi activé cloche notification bi te aimé vidéo bi ngir dara bañ leen a raw jërë ngeen jëf.